fa sama linger yamal ni gis nga de ah yow mom sa fi sax mom da bakane ni fi de warna fi man mom di nopali ci ko wax sa yow bugge ha am ni fi contane lu contane na trop nak ni fi ñuy ma la gëna pek man na la la gën man mom kan la dé ba dugg aljana fiir dew ci ni rek te yobumako ta yag na la bugge nak hmm bi lay la ci lu tax wa di waxuma mu da rus rek gatch japma rus men ni de ray nama parce que di mo waro na ko gaaw am mo pap na xam tay la lan la bëgg do feccal fecc man gannaal yu neex ak njar bu neex amul fenn man dal fecc rek la bëgg qu'est-ce bëgg ma lenen dindi sama xana bi tank hey ah feccal nak pap eh papa yow itam yow ñoo ma ci di deug la sétal benen tour way ah papa dal mo sama aljana aha bon ba légui dama bëgg bëggal ma bëggal la bëggal men hmm ah yow dé jar nga décorer mo wax mu lo bëgg lo ma défaral bax na fécial wala nga tassul ma tassu rek lo tay yom na yalla may bi tout Salah kamu deh. Kamu hari apa? Alam bom. Ia sekolah mana deh? Ajangku. Eh, ni bangla ni macam mana? Siapa yang dal mana deh? Nampak kenai man. Sama gay. Ia pelanggan am atau si? Alam bangla. Li, cek kiri saya. Allah. Ia muka kamu kay sama kay. Oh, si gay. Jadi sebi bi di dah ke. Jang bi baxna tay de fi jang sou may melni dama xam ni ko sax sou may melni aw kay ci amul dara am lepp na moy rek jakk bay ci sinab bi nak ñu añ ah ndey la guma ci xamne ka man day ma dama koy traité ba filmé wa ma ko ñu traité yo ma pli ak pli yo ma ci mo ci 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 sey ne sey mom kay bay la ma jang la def sa pop ci set ni sa tokku tay kaw sa ni ci patel journal li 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 awa bonna a jank ah da wour ci wi la opp na di eh a jank